délégation ñëw ba sama diwaan dama ko war a jox xorma dëgg la man sax mala sax xaj bu duggee sama kër man koo xam ne nag kilifa nga jiitu Jamra léegi nag Sénégal dafa am ay gone yow dañoo xamadi amuñ yar donc Mama Tall la mu wax teewul moom da ngay xar géej gi moom danaa ko confirmer xar géej du dara tous ci yow billaay kon jeex na lan may xar géej ñu ngi def lu gën a garaaw xar géej kon jeex na sama gars yi ñu ngi naaw si kaw biddiw yi di dem si noonu confirmé naa loo kañ moo gën a garaaw ay xar géej dafay xar géej gi ba tey kon jeex na ñoo ko dégg boo demee indi gii nii si Bouralan yi bu dee si dañuy taxaw si kaw air bi dëgg la gëmuñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow nag yaa ngi jàpp yaa ngi julli gëm nga mag ñi foog nga mage yaa ngi dem Tuubaa di jaare Sëñ Tuubaa yaa ngi ziare woo le moo liw yàlla boo xam ne tëdd nga bii te Bouralan bi moom benn xeer la jël rek teg ko ne mooy yàlla am yow nag xam nga ne xaqiqatan maanaam xeer googu noonu maanaam ci yàlla la bokk waaye yàlla am na gën a feeñe mooy si jumaa yi yaa ngi dugg di jaamu yàlla ñu ne ne table yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënut a def kan taxaar gi ay caaxaan la ay tappale la non Koungheul moom génn ci moom day xar maam da ngay xar carrément mu ubbi dama koy ubbi jaaxalal wa yaxasa tan gaa yi gis ko nekkul loo xam ne maanaam ay mu'jiza la yoo xam ne dama naan ay xar naa ko sama yaram xam nga moo xoolee univers bi lépp mi ngi ci jëmmi doomu aadama juróom-ñaari géej mi ngi ci man mais aw ma ndigal pour génne ko parce que maari fa la juróom-ñaari suuf mi ngi ci man juróom-ñaari asamaaw mi ngi ci man yaa ngi dégg aras séedab yàlla mi ngi ci man mais aw ma ndigal génne ko parce que maari fa la lu ñuy wax maari fa dañ koy dund léegi nag ñu bëri nag am na ñoo xam dañu yaakaar ne maanaam xar géej gi maanaam si maarifa laa ko teg déedéet carrément comme mu yonent yàlla Moussa bu ñu ko defee si baaru xalsoom bi si tamxarit ñu bëri xamuñ ko woon di su ma xam-xam wax gaa yi xamee yonent yàlla Idris jën bi wanoon na ko mu nekk si biir jën di dundee laay laa subhaana inni kuntu mina zaalimiin jour tamxarit lañu ko libéré si dàkkusaan loolu ñu bëri xamuñ ko léegi nag ñu yaakaar ne Koungheul jaay man du ma jaahil non d'accord léegi lu ma bëggoon laaj mooy que ne est-ce que jox nga nit ñi heure bi ngay xar géej gi wala bis tam xarit daal bu ma demee Sen TV wax naa ko Fall Ndiaga bi ma demee ITV DTV ñëpp wax naa la ko def ko site internet man moom xolal 16 heures fa la may fekk te bu dee maanaam tey état bi jox ñu autorisation dinaa jàllale gars yi ñu dem Noor ñu dem ba Bagdad ñu def Cheikh Abdou Khadir Jilani tëdd fa la ñuy dem ñu xar gi ñoo xam yàlla moom li ma woote dafa simple te man seetloo benn affaire benn oustaz ñi ñëw toog man plateau dañ ñëw dañ xam na man jaahil la wala njaagaan ak péris rek laa xam am na xam-xam yoo xam ne maa ngi 70 xam-xam yoo maa ngi ko nëb feeñal ma ko Sénégal man nañ may gis ne dima dingal rek xamuñ ma liñ ma xam